Mbokk yi doon noonu Setsima TV ñu ngi leen di waat di leen ziar saa su nekk la seen mbégte suñu bànneex ni ko bëggee la ñu koy defee ak yéen mbokk yi saa su nekk rek lépp li nga xamante ne bi actualité la rawatina li nga xamante ne bi buzz people wala sport danañ koy indil saa su nekk ndax kat li ngeen bëgg rek lañ leen di defal mbokk yi saa su nekk comme ni ma ko waxee rek lépp li nga xamante ne bi actualité fii lañ leen koy joxee sur Setsima TV mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci yi nga xamante ne bi moom moo fi jotee xewandi ci semaine bi nga xamante ne nag saa su nekk dañ leen ci indil ay jàngat yu am solo loolu ma ànd seeg ki nga xamante ne bi moom moo di Jazz Pro mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci wàllum chronique moom nag tey ñu fas yéene jàkkaarloo ak ci li nga xamante ne bii tey moom moo fi xewandi ci semaine bi ma daal di koy bàyyi rek bu daal di nuyoo ma dugg ak moom ci waxtaan bi Jazz Pro maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi lay fay di fay waa Setsima yëpp di rafetlu émission bi nga xamante ne chaque instant bu ñu dajee rek yu am solo la ñuy waxtaanee di génne information yu am solo yi nga xamante ne Sénégal yi dañ ciy bàyyi xel maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy suivre ci plateforme bi nga xamante ne mooy plateforme bi yëngal jamono juñ toll nii di leen bëggee bu baax di kontaan ci ñi ñuy seetaan macha allah. acca Jazz dañ koy tàmbalee ci ab décès bi nga xamante ne bii am na nag démb mu nekk ki nga xamante ne moom moo di Badiane Coumba comme ni ñu koy faral di waxee bakken bi ñoom dund dina ñam dee ñu gis ne nag ñi nga xamante ne bii tey. ñoom ñoo di artistes yi nag ñoom ñi ngi ci des ñi ngi ci naqar nag bàjjen woon génn àdduna Jazz naka nga jàngatee loolee. waaye li ma ko jàngatee mooy naqar rek. di jëmm ja nga xamante ne vraiment nit la ka nga xamante ne ñëpp xamoon nañ ko ci liggéey bu rafet bu ñu doon def. dëgg la rawatina li gën a jafe mooy que nekk artiste ba pare nekk ci biir néegu sëy di sëy. dëgg la nekk artiste ba pare gëm sa jëkkër di sëy. ba pare di ko defal lu baax di ko waxal lu baax. et puis di ko wuyu ci heure di waxtaan ak moom ci heure parce que tamit ku ne xam ne ne artistes yi amuñu temps. dëgg la comprendre nga. liggéey bi nu yennu rek dafa diis. mooy que siiw ba pare nekk ci chaque instant ci télé bi comprendre nga. di liggéey doo am temps mais moom fexewoon na ba borom këram merewu ko. kon man tey dama naan tey moom am na ñaanu borom këram. parce que borom kër gërëm na ko ba pare borom këram merul ci moom. ndax temps bi ko yàlla dénkoon amoon na tuuti temps bu ko occupé woon muy wàllu théâtre comprendre nga. mais gisoon nañ que ne amoon na temps tamit ci jëkkëram. parce que gis nga il faut ñuy roy ci genre jigéen ñooñu nga xamante ne bu ñu fi jógee rek. yàlla day def ñu seen ginnaaw rafet. mooy que dañoo war di roy ci xale yi damay wax ñuy roy ci ñooñu. mooy que kenn amatul temps mais sa borom kër sa sëriñ la sa borom kër sa waajur la. sa borom kër sa kilifa la. chaque instant da nga war a jël benn temps bu am solo jox ko ndax moom mooy ki waral lépp quoi vraiment. mu nekk nag li nga xamante ne bii lu doy waar la mu nekk li nga xamante ne bii nag askanu artistes yi jooy nañ ko Jazz Badiane Coumba nekk ki nga xamante ne bii depuis bu ñu annoncé décembre ba tey ay wax yu baax kese la ñuy dégg ci moom fan la artiste du toll ba ñuy wax ci moom wax yu baax. fi muy toll mooy que d'abord laataa artiste ñun ay jullit lañu. comprendre nga dafa am na nga xamante ne yàlla daf la ko sàkkee. am partie ba nga xamante ne yaag sa digganteeg doomu aadama yi la. am partie ba nga xamante ne sa digganteeg moom la. lii sa digganteeg moom nag mën na la ko jéggul tout le temps ndax moom mooy borom bi moom moo la moom comprendre nga lii sa digganteeg doomu aadama yi nag da nga war a dox wu rafet. parce que doomu aadama yi duñ xam li nekk sa biir. waaye li nekk sa biti la ñuy xam mooy que gestes yi ngay def ak nit ñi kaf yi ngay kaf ak nit ñi comprendre nga mooy que lu baax li ngay wax demalante bi dikkalante bi ni ngay jëflanteeg ñi nga bokkal ak ñi nga bokkalul. comportement bi ngay dégager ci sa comportement wàllu li ngay sol li ngay wax teggin yooyu mooy waral nit bu fi jugee mun nga ko bañ a xam sax nga wax ko lu rafet comprendre nga. donte ñun fréquenté woon ko lu bari donte gisante nañ lu bari comprendre nga mais xamoon nañ ci moom benn jikko ba nga xamante ne jikko bu rafet la te sénégalais yi defuñu léegi comprendre nga sénégalais yi léegi li ñu gis rek la ñuy wax. maanaam tey bu fekkoon nit la ka nga xam dafa nekk ci àddina di doxee neneen ne ko su dul noonu li mu defoon rek la ñuy wax. kon tey nit bu nekkee ci àddina mandarga bi gën a rafet mooy que ngay dox doxu rafet di wax ju rafet. même bu nekkul dëgg sa biir xol dee ko génne sa image. pour ëllëg boo fi jógee nga am woyu rafet wi soxna si am tey. macha allah lu am solo nga wax nag mu nekk référence xale yu bëri dañ doon wax naan ki nga xamante ni moom moo di Badiane Coumba mooy seen référence mu dem nag ba jóge fi nekk ki nga xamante ne bi tey mës ta wax lu ñaaw comme ni nga ko waxee mës ta def tamit li nga xamante ni moom moo di lu ñaaw la. Jazz référence fan lay toll parce que Badiane Coumba bi mu génnee àdduna ak léegi ñu wax ne mooy seen référence bëri nañ te mosuñu see am naqar benn yoon. waaw référence fi muy toll mooy que xam nga doomu aadama yi jamono juñ toll nii dafa romb dafa yomb ci nit def na ko sudul noonu. léegi day rafet parfois ki ngay taal sa télé di ko xool wala ki ngay gis image am ngay gis ci moom jikko ju rafet. loolooy waral ñu naan référence ci nit parce que soxlawuñ référence ka nga xamante ne day def na ko sudul noonu. dañu soxla benn nit ba nga xamante ne buñ ko gisee sañseem d'abord
daf ñuy convaincre bu ñu gisee jikkoom parce que il faut ñu comprendre que ne li ngay joué ci théâtre rek loolu ngay jàngale léegi sénégalais yi bu njëkk yeewuñ ci woon da ngay gis ku joué benn rôle borom ñaari tur te parce que boobu yow borom ñaari tur ngay jàngale parce que loolu nga wane mais tey boo nekkee ci théâtre da ngay wone benn jikko ba nga xamante ne nit dina toog këram bëgg sa doom mel ni yow comprendre waaw loolu nag mu doonoon soxna sa nga xamante ne tey mooy nag man li may wax mooy que il faut nga comprendre si ñoom mooy que borom këram mooy base bi waaw borom këram moo ko fekk fi mu ko war a fekk tànn waaw mooy Père Zora Mbaye Zora Mbaye Pikine gi mu dëkk kenn yabu ko fi bëri na sax ñu naan dafa tàng xol parce que dañ ko fréquenté wul mais man dama doon dem ba këram di fa añee ndax am na benn jërbaatam boo xam ne sëriñ dama doon ànd ak moom di dem ba këram ridis jàkkay nàkk dànk mais kon Père Zora amul problème non Père Zora amul problème boo gisee si série bi da nga yaakaar non problème mooy que róor yi ñu koy jox mooy laaj température bi man xam nga parfois nit di nga ko jox róor ba pare xam fi nga koy tooñee nga fexe ki nga jox róor bi tooñee ko foofu moom foofu la lay reposé mais Zora Mbaye boo ko fekkee këram day teg bool ba nga xamante ne moom sax du ci sukk day teg bool ba xam ne bool bu yànjale ñëpp di sukk di lekk moom mu dem toog ne le bàyyi xale yi ñu lekk bu suur këram boo fa duggee da ngay xam ne kii kilifa la bokk nag ñi njëkk a am kër ci Pikine waaw dama ci xam dara parce que Pikine laa juddoo yaroo fa këram moom jàkkay ndànk-ndànk bi ñoo dend ak arme sangu suul mooy armée yi comprendre nga l'essentiel bi mooy que am na jëkkër ju baaxoon jëkkër ja nga xamante ne jëkkër ju ko motoon jëkkër la léegi nag jëkkër bu la motee jëkkër yow soxna da ngay mot soxna léegi nag moom dafa motoon soxna doon nit ku baax doon nit ku tabe doon nit ku yaatu nit ku mën a yaatale man daal damay wax Sénégal naan perte nañ ko am valeur perte nañ yaay perte nañ ka nga xamante ne boo koy xool ci théâtre da nga koy naw danga image am da nga koy naw mu doon nit ku baax boo koy xool ci sañseem bu sañse woon ba tagalu ba musóor da ngay gis benn référence ca wax ja waaw ca wax ja ca kàllaama ba vraiment ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla xaare ko àjjana quoi vraiment man tiituma quoi vraiment yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana amiin amiin comme ni ma koy waxee rek ki nga xamante ne moom moo di Badiane Coumba nekk ki nga xamante ne bi tey kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom moo di wàllum art mu am solo lool ci li nga wax jazz waaye nag ñu gis ne tamit ay jege naa leen dese bi metti na leen lool ñu si mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Events Pro tey lan nga leen di wax lan nga leen di jàllale parce que metti na dara trop ci ñoom waaw xam nga jamono ñu toll nii dafa bi ñu jógee ci 2026 beeg léegi bari na luy dal ñi jouer théâtre mooy l'essentiel bi mooy que vraiment moo tax tey yàlla da leen di woon que ne boo leen nekkee ci benn métier dee leen doxaleen bu rafet dee leen def bu rafet parce que parfois yàlla def benn affaire nit ñi dañ koy jàppee ndogalu yàlla rek noppi mais njàngale la pour ñeneen ñi bàyyi seen xel xam ne àddina du kër te loo fiy def na rafet te maa ngi leen di jaale ci turu Setsima ci turu Jazz Pro comprendre nga di leen wax que ne àdduna nii la ko yàlla bindee mooy que di nga perte ka nga xamante ne da ngay foog ne fii lay yem fekk am na yàlla dencoon na beneen soxna ci biir ku mën a eggali liggéey boobu ñuy def di ko jaale Zora Mbaye mi nga xamante ne tamit turu Setsima ñu ngi lay jaale aman Jazz maa ngi lay jaale sa rakk sa frère sa doom doon nit ka nga xam ne Pikine ñëpp ko naw di wax nag ne nañ continuer seen liggéey te xam ne lii yàlla moo ko fi teg te du fi mës a jóg quoi kul nafsin zaa'iqatul mawt macha allah ñu gis tamit benn actrice bi nga xamante ne bii tey mi ngi ci biir kii nu mu tuddati sax waaye femme bi Ndeye Ndiaye en pleine live bu muy live Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor